xoolal fan si club Diop dey xoolal supporter yi Diop dey mbay ay waay lamb wala dina beneen xar kanam waaye xoolal xale bi lu muy indi waay xoolal xale bi lu muy indi waay Diop dey xoolal Mor Kankang xoolal Mor Kankang xoolal Mor Kankang lamb xoolal gars yi li ñu defee stade bi waay xoolal lii hop laa ko daan gis maa la wax loolu Modou laa ko daan waay booy bi la àndal waay booy bi kan lay àndal la ilaha illallah ay nit lañ waay yóbbal la ñu dëkk ñun yóbbal la ñu dëkk ay waay ay borom soow mi ay boole borom soow mi ay doomi yëmbal bi ay Diop de xoolal li mu defee stade bi xoolal mu def cat ba cat la ay Balla Gaye 2 laa ko daan gis ay Modou Lo ay Modou Lo laa ko daan gis ndeysaan xale maa gën xale maa gën a waay Diop de ay xoolal Mor Kankang moom it ay waay xale yi defati nañ man xale yi defati nañ jaloore Modou Mbaye xale yi defati nañ jaloore borom soow bi ñëw na le 22 ay le 22 ey way le 22 décembre bi dootuñu ko fàtte ci lamb ay le 22 décembre dootuñu ko fàtte ci lamb le 22 décembre 2024 dootuñu ko fàtte ci lamb Ama Dia ngi noonu ey way waa Ñambur moom mun naa wax si ñoom dañoo jëm ci bés bu rëy mu le 1er février Ilimane Lo borom Niang production moo ñu woo ci Petit Lo ak Brise de Mer non combat bu neex la waaw gisa moom ñoom lu ñu tëgg rek doonee ca mbay wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal tey yàlla arène nationale di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm di ko ñaanal bu baax parce que billaahi wala sama xol laa ko tibbee day def te du ngisal waaw bi muy door dañoo waxtaan ma ak moom ma ne ko fi nga teg bu ko teggi te maa ngi gis muy def loo xamante ne billaahi dina def nii stade bi te maa ngi si ginnaawam te dinaa ko jàppale di ci woo Amer Dieng ak Papis Dieng bu woon xibet comme samay nit lañu ngir yàlla ñu jàppaleel ma ko dooleel ko fii si stade bi daal waaw voilà. ak Diop 2 léegi si kanam. waaw combat mu neex la parce que tey sama ñaari rakk lañu waaye Sénégal yëpp xam nañu sama diggante ak Diop 2 scooter bi muy dawal sax man maa ko may kon kii sama rakk la soo man dëkkuma ak Diop 2 mais sama yaay la dëkkal dégg nga sama doom mu ngi fii si kaw ñii di yuuxu sama doom ci la bokk waa Bawol yi ak Mor ñu comprendre ma ci loolu daal waaw.